salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku àdduna salaamaaleykum mbokku Sénégal rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi saxoo di safoo seen chaîne bi di Washams TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar te di leen baalu àq bu baax a baax di leen baal di ñaan borom bi yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal noonu it lañ koy ñaanee mu guddal fan yi waaye également mu wéral cër bi ñaan ko it mu yokk sutura bi defal ñu teraanga àdduna defal ñu teraanga àllaaxira ñaan ko aussi mu sàmm ñu ci zahir waaye également mu sàmm ñu ci baatin macha allah mu mel nii niñ ko tàmmee di def rek ajjuma bu nekk seen jotaayu daara ji incha allahu rabbi ñëw ci jumaay imam Cheikh Ahmed Tidiane Niang julli fi ajjuma suñu paree génn dem ci daara ji def fa ay dog yu am solo ñaanal suñu bopp waaye ñaanal àdduna ñaanal Sénégal ñaanal bépp mbooloo mu jullit moo xam ku teew ku teewul ku ko yëg ku ko yëgul incha allah yàgg nañ koy def waaye ba tey it macha allah ñu ko ne di ko def sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah di mel ni nag saa su ne yi ñu fiy ñaan macha allah ñu ngi ciy gis avancé ba ajjuma bi passé yaakaar naa ku suivre débat bee sëriñ Babacar Niang mi ngi doon ñaan Casamance ak soldats yi ñuy jàpp yàlla na si yàlla def ndam laata bés bi dellu si alhamdulilah donc suñu ñaan yaakaar naa ñun mën nañu wax ni tamit alhamdulilah lii lañ doon ñaan donc di gën a yokk ñaan te mu gën a jëm kanam. tey nag mbokk yi incha allahu rabbi danaa wàcc tuuti dem si daara ji fekk fa gars yi bu ko defee incha allahu rabbi thème bi tey day porté man sax moom laa ko tuddee dama ni politicien qui est-il ou bien mu ni le politique et la politique au Sénégal le politique et la politique au Sénégal donc muy sujet boo xamante ni macha allah thème bu yaatu yaatu le politique et la politique au Sénégal ana nan lañ ko gisee li waral loolu donc dañu jógee ci élection bi nga xam mooy élection municipale macha allah am ay élus locaux yu ñu fi teg y compris les maires wala tamit mu nekk tamit li nga xamante ne président conseil départemental ak conseil et tout ça noonu lañ gisee nag vraiment seen installation yi ci yenn gox yi mu am ay détails yoo xamante ni doo comprendre à la limite est-ce que réellement ñii askan bi leen tax a jóg ou bien dafa am beneen leneen lu leen taxoon jóg waaye laataa ñoo sori mbokk yi incha allahu rabbi dinaa leen dégtal benn audio boo xamante ni le maire sortant di Moustapha Mbengue bi nga xam ne moo nekkoon maireu Kër Massar Moustapha Mbengue maireu Kër Massar audio boo xamante ni mi ngi ciy waxtaan ak ay militants am di leen ñaax di leen encourager pour lan pour nañu gën a wéyal li nga xamante ni moom lañ nekkee mooy lan nañ fexe ba saboter lépp loo xamante ni Yewwi Askan Wi bu Kër Massar mi ngi koy liggéey nañ ko saboter ba nga xam ne du jàll muy nañuy respecté di dem ci conseil municipal nga xamante ni lépp lu ñu fi indi muy ay question yu maanaam ay mbir yu baax yuy liggéey gox bi nañ def le tout ba saboté ko waaye tamit nañ góorgóorlu ba 5 mois yi di ñëw muy féeg législative yi nañu jéem a jaxase waaye Yewwi Askan bi ak askan bi man nañ leen di nañu wax ci réseaux sociaux yi di ngeen ko déglul seen bopp mbokk yi muy wax ju yéeme bu doy waar ci koo xamante ni moo nekkoon maire Kër Massar doon ñu gëmloo ni moom dara ñoru ko lu dul defar Kër Massar dama yaakaar ni bu dee defar Kër Massar moo la ñor askanu Kër Massar même ñu baal ma ci kàddu gi encore une fois même bu ñu jëloon xaj ni xaj bii lañ jiital pour mu defar Kër Massar yaakaar naa képp koo xamante ni da ngay woote ni Kër Massar moo la ñor da nga war a rangé wu ci ginnaaw xaj boobu noonu ñu baal ma ci kàddu waxtuma laak ñuy jël nit sa moroomu nit comme yow bien vrai que exemple bi sax waruma ko joxe mais c'est juste pour nit ñi xam rek. donc kii taxaw naan la man Kër Massar moo ma tax li may wax rek yaa ayyuha allazina amanu li ma taquluuna maa la tafaaluun kabura maqtan inda allahi an taqulu maa la tafaaluun dafa nekk bàkkaar bu rëy ci doomu aadama ngay wax li nga xam ni gëmoo ko donc ñu baal ma ci kàddu gi mais tey quelqu'un comme Moustapha Mbengue nekk maire bu taxaw woon ni moom Kër Massar moo ko ñor liggéeyal Kër Massar moo ko ñor tey mu dem yàlla def ñu nangu affaire yi ci moom jox ko tey par exemple ku mel ni Mouhamed Bilal Diatta wala ñuy jox ko tamit ku mel ni Adama Sarr wala ñu jox keneen docteur Babacar Dieye bi nga xam ne moo yor département bi donc moom mu taxaw ni carrément dañu war a opposé wu pour ñooñu duñu liggéey kon kooku bu nee Kër Massar a ko ñor gëw ma ko man honnêtement ñu baal ma ci kàddu gi xëy na wax bi tegginawul mais gëw ma ko parce que yaakaar naa bu doon Kër Massar a ko ñor dina wax yi neneen loolu nag benn exemple la par rapport ak yeneen li nga xam ne am na fi donc exemple boobu dama ko fiy dugal rek ngeen déglu ko bu ko defee ñu ñëw incha allah imam Cheikh Ahmed Tidiane Niang mi ngi fi dina ci indi ay leeral yu am solo tey moom mbokk yi bii nii yaakaar naa yàgg na daan neex mais bii moom day ala daw me imam Mansour Diagne également mi ngi fi imam Ibrahima Diagne également mi ngi fi ak ñeneen mbokk yi déglu leen Moustapha Mbengue ñu ñëwaat léegi ma wàcc ci daara ji incha allah rabbi nga déglu analyse bi nga xamante ni sama mbokku taalibe def nañ ko kon léegi incha allah.
ñeneen opposant lañ dugal mais dugaluñ Benno Bokk Yaakaar te Benno Bokk Yaakaar mooy seen adversaire dëggantaan au niveau local au niveau communal au niveau départemental mais dugaluñ ko kon nag ñoom liñ ñu wat même communes yi ñuy wax nii communes yi ñuy wax ñeneen opposant lañ dugal mais dugaluñ Benno Bokk Yaakaar te Benno Bokk Yaakaar mooy seen adversaire dëggantaan au niveau local au niveau communal au niveau départemental mais dugaluñ ko kon nag ñoom liñ ñu wan gis nañ ko kon nag opposé rek moo fi sës nañ leen opposé ñun tamit rek jusqu'à la dernière énergie ànd nekk benn di suivre conseil municipal ni ñuy doxee di dem ci conseil municipal yi bañ a absenté te duñ leen voter dara nag lépp luñ fa indi su dee question citoyenne la on s'abstient bu dee loo xam ne ñoom la c'est pour seen liggéey ñu voter contre wala ñu s'abstenir jeex na loolu lañ leen di opposé parce que loolu lañ ñu wan déjà ñooñu ko njëkk a wan kenn doot duñu ñaan collaboration yaakaar naa ne loolu rek mooy li nga xam ne loolu lañ wan te ñoom jubóowuñ seen biir parce que bu ñu ñëwee ba mënuñu am majorité absolue di voter 10 heures ba minuit loolu c'est honteux pour ñoo xam ne dañ daan toog fii naan ñooy yeewi askan wi ñoom ñoo mën ñun mënuñu nekk ci askan bi di wax di intoxiqué di sos di def lu ne ba askan bi sanctionné ñu ñoom ñu ñëw tey mun nañoo ànd waa PUR jaar fee waa Aïda Mbodj jaar fee waa Sonko jaar fee ku nekk jaar fa la ñu am 8 candidats ça si 100 conseils xam nga ne ñii bu ñu doxalee tuuti ñu kon ñun jarul ñuy sonn nañ leen opposer radicalement vraiment daal li ngeen doxalee démb moom maa ngi leen ci félicité di leen si encouragé bu baax politique noonu la suñu amul woon tey ay candidats loolu dana rus trop ñu ne dañoo dem conseil départemental Kër Massar di ko monté Benno Bokk Yaakaar amu fa candidat ñun bu ñu fàtte ne ñoo jël deuxième te deuxième boobu ñu jël dañoo divisé wu 14 yooyu waroon nañu am lu ëpp loolu bu leen ko fàtte ndax am na ñoo xam ne tey jii mën nañu wax ne dañu ne ñoom APR lañ bokk Macky Sall la ñuy jàppale te jàll nañ conseiller nekk foofu mënoon nañu jàppale liste Benno bi parce que Benno moo majoritaire te defuñu ko kon ñooñu est-ce que en fin de compte buñ ne gëm nañ Macky Sall est-ce que loolu war nañ ko gëm te c'est des gens yoo xam ne li ñuy yor ndomba tànk yi ñu yor tey ba mën a taxaw fii sax di politique Macky Sall moo leen ko jox waaw loolu yëpp c'est des choses yi nga xam ne war nañ ko jàngat moo tax tey réunion bi c'était important suñu opposition mi ngi doog a commencer opposition nag politique nag dox la ak wax su dee dañuy toog duñu wax du sotti gis nga Yewwi Askan Wi li leen nit ñi votelee yëpp lan la wax la nekk ci réseaux sociaux yi nekk ci rajo yi nekk ci téléphone yi WhatsApp yi nekk ci mbedd yi nekk ci artisan yi nekk ci groupement femmes yi nekk fépp di wax ñu nit nañ nekk fépp di wax nit ñu def ba daaneel ñu nañ leen ko def tamit ba jëlee leen fi ndax ci ay élection lañ jëm gis nga 5 mois yi dañ leen a war a jaxase ak askan wi ba élection législative yi su askan wi duñ vote Yewwi Askan Wi la ñuy bañ a gis bulletin Yewwi Askan Wi la ñuy bañ a gis loolu moo ñu siy génnee te loolu nag kenn ku nekk am nga ci responsabilité waaw. macha allah mu mel ni donc ñun ñoo ko déggandoo ñun ñëpp xanaa ma laaj ci góor gi rek moom ban jàngat lay def ci politicien. mooy li wér te wér mooy nit ñu mel ni ñoo yàq Sénégal ñoo yàq Afrique ndax ñoom duñu jiital seen intérêt réew seen intérêt poche kese ak seen dund la ñuy ndax wax bi rafetul yow kay da nga doon nekk ci maire ba ñu gañe la léegi fexeel juboowaat ki fa nekk ngeen àndandoo liggéey bu fi jógee yow tam nga jéem a toogaay bu rafet mais kii moom wax dëgg yàlla moom waxam moom dëgg ñaaw na fa fu ñaaw di yam kii moom mën naa ni sax population bi ci boppam waroon nañoo am nuñ def ak moom waaw bi ci des mooy politique moom dama ci yàgg xam di yàgg fekki di yàgg dégg maa ngi ko wax léegi bàyyi mbooy Senghor kese laa mos la woteel ndax booba ndaw laa mais Abdou Diouf lu mu fi mas a def woteel naa ko Ablaye Wade lu mu fi mas a woteel naa ko Macky Sall laa mujj woteel kon defe naa lu ñu may wax ci politique moom ak seeni wax ak yàpp ci sama kanam la man daal li ma mën a xam mooy ñun ñaan la ñuy def
ñun ñi nga xam ne ay mag lañu dañuy fexe ba yoon yi nga xam ni su ci jullit taqoo di ko ñaanee yàlla dana ko nangul ak ñaanam ñun loolu lañu am ñuy ñaanal réew mi nag képp ku bëgg a defar réew mi yàlla na la fi yàlla teg képp ku ko bëgg a yàq yàlla na nga yàqu ba faaw nag ba dootoo defar ñun daal loolu la ñuy ñaan yàlla léegi nag ni ñu koy ñaane mooy fexe ba yoon yi anam yi nga xam ne moom la ñu wax ni yàlla nee na yonent bi nee na anam yi ku fi jaar boo ñaanee yàlla dana la nangul sa ñaan du dellu ginnaaw mukk comme balu fetal ñun mag ñi loolu lañu léegi nag ñu xippee ko xool ñun mënuñoo dem fenn mënuluñu dara ñun réew mi la ñu am ak suñuy doom ak suñu njaboot kon nag di fi nekk naan politicien loolu moom xam naa ci lu bare mën naa ci cité benn par benn waxuma ñëpp de mais la commencé ca Senghor daawoon naa dégg daawuma fàtte li commencé ci Abdou Diouf balaa muy nekk maire Louga doon fa xëccoog Moustapha Cissé dégg nga Moustapha Cissé loolu la doon xëccoog moom Abdou Diouf booba yàgg na booba ak léegi amul dara lu ma ci ump ba fii may wax ak yow nii kon mbirum politique moom dama doon wax na sax dama leen xawoon a yow dama doon wax ni bàkkaaraa ngi yem ci politicien wax nga di ko gëm loolu laa doon wax daal dama doon wax ni saa su politicien waxee nga gëm la mu wax rek yow am nga bàkkaar loolu laa doon wax moom moo tax ñun daal loolu lañ ci xam fexe ba ñun mag ñi man dinaa waxtaan ak ay mag ñoo xam ne ñun daanaka yàlla rek ñu defee ñu fexe bay am dog yoo xam ne dañ koy defal réew mi duñ ko defal ma sàmba duñ ko defal ma demba réew mi lañ koy defal képp ku bëgg a sacrifier réew mi moo xam bitim réew nga jóge moo xam ci réew nga nekk moo xam waa bitim réew ñoo la fa samp nga nekk pion pour yàq suñu réew te mu mel na ci ñoo nga àndal ñooñu la ñuy ñaan yàlla mën na leen a déggati def ci ñoom musiba boo xam ne lu ñu mën a am ci àddina ci alal dootuñ ko tal loolu la ñuy ñaan ci mbaaxu yàlla yi ci des nag moom daanaka concerné wuñu man politicien mënul wax ma gëm ko waaw waa ji wax nii macha allah kon nag yàlla na yàlla dolli sutura yàlla dolli xéewal bu baax ci kàttan yàlla man loolu laa ci amoon di wax ñun daal réew mi lañu am politicien bu mën a am bu wax yaa xam ñu ñaan yàlla mu jubbantul ñu ku bëgg suñu réew gëm suñu réew am may ñu président boo xam ne du am benn complexe ci tubaab du am benn dil ak tubaab du ñu ñëw tay lañu ba pare bu ñu bu réew bu wàccee réew mi dem dëkk ci tubaab yi yooyu yëpp dañ ko boole ci suñu biir ñaan ci mbaaxu yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaam wa rahmatullah baa ngoo ñëw moom Mansour ziar naa la mbaa yaa ngi si jàmm bu baax a baax alhamdulilah Mansour yow moom si ñaar lay ñëw déjà bon analyse booy def ci lii ak xew-xew bi nga xam ne am na géejuwaay yooyu mais également tamit comme transhumance bi nga xam ne dañ ko noté également ci géopolitique bi tey ñu mën ci citer kaw Bamba Fall am na ñeneen ak ñeneen yow tamit côté boobu dinaa la si laaj est-ce que yow da nga bokk ci ñi nangu ni pour liggéey sa gox war nga mën a ànd ak bon Macky Sall loolu kenn bañu ko maanaam ki nga xamante ni moo fi nekk pour le moment mais aussi tamit est-ce que bu la fekkoon nga tenir yenn propos yi est-ce que sa ngor war na la mën a may nga dellu si waat doxalee comme ni Bamba doxalee. macha allah su ko defee ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara. di wax ni tabarakallahu ñu ngi rafetlu kàddu yi nga xamante ni góor gi yëkkati na ko. imam Cheikh Ahmed Tidiane nga xam ni tabarakallahu ci loolu la ñuy sox suñu kàddu ci wax boobu. mooy jàngat bu ñuy am ci discours yi nga xamante ni dafay jóge ci yenn leader politique yi. bàyyi buñ ci war ta bàyyi xel. ba jël ko ñun di ko xeexee wala ñu ko jëfandikoo. parce que tey lu ñu mën a wax mooy ci lu ñu fi fekk ñun ci suñu dund ci wàllu politique. daanaka boo xoolee masse bi nga xamante ni ñoo fi nekk ñëpp soo ci doon tànn ñoo xamante ni wax yi ñu wax dañ cee dëggu. masuñu ci soppeeku pour nga am 10 personnes dafay jafe. te ay centaines de politiciens jaar nañ fi. yoo xam ni kenn ku ci nekk am na lu mu gëmloo woon askan wi topp ci gannaawam mais dafa jekk ba yàgg wane leneen. mais loolu yëpp mën nañ ko comprendre parce que dem na ba askan wi commencé comprendre ni politiciens yi dañuy signaler gauche jàdd droite mais li nga xamante ne mënuñu ko comprendre à propos de audio bi ñu déglu léegi. mooy animosité boo xamante ni dafay commencé am ci wàllu politique. mooy iñaanante ak soxorante boo xam ni maanaam dafa mel ne nangu dogalu yàlla moom amatul ci mbir yi parce que suñu waxee tey wax dëgg yàlla respecté askan woo xamante ni ñoom ñoo tànn benn nit
ni kii moo leen di jiite wala ñu tànn benn liste ni liste bii moo leen day respecté leen yow mi nga xamante ne dañ la tànnoon démb tey keneen remplacé la respecté leen dafa war a àgg ci yow sooy wax ji ak lu mu mën a demee ak loo mën a opposé nga sóoraale askan woowu parce que sooy wax nii maa ngi ñëw pour diaboliser ñi nga xamante ni ñoo fi nekk pour askan bi bañ leen déglooti bañ leen considéré te yow instant boobu da nga jàpp ni askan bi moom ay xar lañu yow maanaam yow bi nga paree ni man dama bëgg a jóg pour dem ci askan bi maanaam fexe ba jël yàq ma mii fexe ba askan bi moom jàpp ni yàq ma ko bon la fakkat jàpp ni yàq ma yàqkat la jàpp ni yàq ma baaxul man di moment loolu nekk sama xel rek man jàpp naa ne askan bi moom du ñu ay nit tey kon li Mame Cheikh wax ci laay rebondir mooy dañoo jàppee ñun ay ñoo xamante ni maanaam ànd ñoo seen xel dañ jàpp ni ñoom suñu soxlaa war nañ mën a ñëw ci ñun nax ñu ba jël li ñu soxla waaye dañoo jàpp ni aussi tamit bu ñu ñàkkee aussi war nañu mën a ñëwaat ci ñun nax ñu ba boole ñoom ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal te man yaakaar naa ni loolu du avancer le réew gis naa ay exemple yu am solo yoo xam ne am na ci yenn mairie yi ci Sénégal déglu na poste bi nga xamante ni Jean Wardini def na ko à propos de Barthélémy Dias mais mën nga jël également yeneen maire si biir réew mi ñoo xamante ni biñ leen gagné dañ def acte de patriotisme mën nañ jël également maire bu mel ne maire Talla Sylla de Thiès même keroog bi nga xamee ni gagné nañ ko mu xam ko ci guddi gi ci la def discours boo xam ni au moins yooyu dafa war a nekk ay mbir yoo xamante ni dañ koy garder li amoon mbërki démb bi nga xamee ni président Macky Sall ak lu ñu mën a wax ci sikku Ablaye Wade bi nga xamee ni Macky Sall gagné na ko ci guddi gi wane na ni Macky Sall gagné na ko félicité ko loolu dafa war a nekk benn mbir moo xamante ni dañ ko fa war a bàyyi waru fa jóg donte nag moom nekk opposant kenn du ko tere kenn xeex ñu gagné la nga mer kenn du ko tere kenn mais nag bëgg des nag ci askan wi di leen wan ni diw dafa bon diw daf leen di yàqal loolu moom je pense que ni yàpp askan wi la beneen bi ci des aussi tamit mooy dama jàpp ni ñun dañ jox confiance ay nit ñoo xamante ni jarul jox confiance dama ko jàngat si li xew ci maire Guédiawaye mooy tey benn conseil boo xamante ni dañoo indi benn liste proposé ñu ne liste bi ñun ñoo bokk gis-gis ñun ñoo bokk xalaat dañu bëgg ngeen voter ñu suñu liste bi mais li ñu gis démb ak bërki démb mooy liste boobu waxoon ñu loolu ñoom ci seen bopp ñoo demaat ba ci mairie bi war a fal seen adjoint maire ñu wane ne ñoom ci seen bopp nekkate ñoom gëmuñu liñ doon def ñoom maanaam seen ànd boobu du woon dëgg intérêt moo taxoon parce que maire sortant bi jaarat na ci gannaaw ci liste bi nga xam ne majoritaire nga xamante ne buñ ne tey 84 conseil moo am pratiquement les 42 conseils moom dañ dugg ci liste majoritaire léegi nag nga amaat au moins ay 15 ou dizaine de conseils yoo xamante ni ñëwaat nañu fekk ci liste majoritaire boobu te ba tey bi ñu voté yow dañ la gagné sur 44 voix si 40 kon loolu da ngay gis ni maanaam ñi la am na ci waaw ñi la doon wax ne la jox ñu suñu jox leen ñu baat bi ñoom ci seen bopp ñoom ci seen biir ñoom seen bopp ndekete seen ànd boobu du dëkk kon ñun bu ñu bëggee xaar ci ñoom ñu defal ñu lu ñuy xaar dañu nax suñu bopp kon tey fi ñu toll nii man je pense que ni terrain bi dafa manqué politicien bu sincère terrain bi dafa manqué politicien boo xamante ni dafay wax dëgg dafa manqué politicien boo xamante ni dafay jóg pour defar réew dafa manqué politicien boo xamante ni intérêt réew moo ko tax a jóg man je pense que ne fi mu ne naxante bi mooy kenn ku ne nan ngay def ba enrichir loolu moom peut-être mën nañ bañ a généraliser parce que ñu ngi gis ay actes yoo xamante ni wax dëgg yàlla yu ñu mën a taxaw la mais nag fi ñu ko gën a gisee mooy nit ñi nga xamante ni tey dëgg am nañu beneen gis-gis ci wàllu politique mën nañu tànn ku mel ne le maire Serigne Mboup de Kaolack kooku wax dëgg yàlla bi mu ñëwee wane na ni man xeexuma ak kenn wax dëgg yàlla ñi fi nekkoon mag ñoom benn lañu nañu ñëw dinaa nag défendre li ma yor waaye nag nañu ñëw teg taxaw tàmbali liggéey également quelqu'un comme Barthélémy Dias vraiment ni mu installé woo wax dëgg yàlla wane nañ dafa rafet tey bu demee ba ci adjoint yi mu am kenn ko xam ne benn bokk yaakaar la kooku xam nga ni moom dafa taxaw pour partager également suñu ko seetloo ci Ousmane Sonko aussi au niveau de Ziguinchor ak ñëpp am na ñu ñoo xamante ni gis nañ niñ tàmbalee baax na mais vraiment daal war nañu defalaat classe politique bi ba nga xam ne daal dina gën a wuyoo li Sénégal doon parce que Sénégal ay jàmbaar ñoo fi nekkoon ay góor yàlla ñoo fi nekkoon te it démb mag ñi fi nekkoon dafa am valeur yi ñu doon préserver tey damay wax toujours ni politiciens yi dañ leen war a wax ni leen li ñu bëgg ngeen gouverner ko suñu réew yi mooy ni Lat Joor doon gouverner Kajoor mooy toujours ci dëgg
ni Demba War doon ànd ak Lat Joor mooy toujours ci dëgg su ma demee ba gis ni mënatuma ànd ak yow damay taxaw ni la il faut qu'on arrête ak intérêt bu ma si mën a ñàkk li doon am démb ñun loolu lañ doon loolu lañ xam mais tey daal wax dëgg yàlla li ñu gis moom mooy pëccxoo am na réeroo am na foofu daal si ayaan ma pour gàttal daal li ma ci gis mooy wax dëgg yàlla suñu xel tey na ci bu baax a baax a baax amatuñ ci benn yaakaar wax dëgg yàlla. Imam Faye yow ban xalaat nga am ci politicien yi. dama jàpp xam-xam. ah. politique moom dama jàpp benn xam-xam looloo tax daal di ñu sori. ngeen am nga benn xalaat yow instant bi si réew mi amoo ci benn xalaat. réew mi waaw. léegi de am naa ci xalaat waaye affaire politique daal moom. waaw politique dañ ko mën a gis du garab bàyyi ma laaj kon Cheikh Ibrahima comme que yow yaa ngi toog ci réew mi amoo benn xalaat ci réew mi. voilà ci transhumance bi laa doon wax. waaw am na tamit question bu am solo boo xam dinaa la xalaat léegi nii mais bala maa sore ma ñëw tamit ci Cheikh Khalil. xam naa dafa demoon laaxuti ci añi ji. Cheikh Ibrahima liñ fi doon jot a waxtaanee mooy dañu tegoon benn audio boo xamante ni bon benn la ci rek ci li nga xamante ni bari na lu ñu mën a waxtaan muy par exemple Moustapha Mbengue muy maire sortant bu Kër Massar. audio bu muy def di remercier ñi nga xamante ni mooy ñoom la àndaloon. te ñu am ci ay quelques conseillers. mais di leen gën a ñaax pour nañu def seen kéem kàttan bu ñu duggee ci biir conseil municipal bi di maanaam di jaxase carte bi nañ def le tout ba juróomi weer yi di ñëw nañ jaxase waaye yooyu askan bi ak askan bi ba nga xamante ni du ñu liggéey lépp lu ñu fi nar a def pour liggéey ko nañu voté contre. donc ku mel ni kooku noonu en tant que maire te bi muy wax da doon wax ni moom liggéeyal Kër Massar moo ko taxoon jóg. kooku donc est-ce que réellement liggéeyal Kër Massar moo ko tax a jóg yaakaar naa nekkatul question bu ñuy posé am nañu réponse ba pare. noonu également la ñuy gisee par exemple tey ku mel ni supposons kaawu Géejawaay bi déjà man maa ngi gis Alioune Sall moom mi ngi fekk bi ñuy fal conseil municipal yi. moom déjà yoonum nekku si parce que gagné nañ ko. amul droit sax assister ci salle bi. parce que nekkul woon passation de service mais installation nouveau maire bi la mais également tamit élection wu adjoint yi donc moom waru fa woon dugg. mais nga gis mu dugg fa polémique am jaxasoo am et tout mais li ci gën a doy waar mooy force de l'ordre bi ñoom moom lañ doon protéger au détriment de keneen ki Ahmed Aïdara bi nga xamante ni moom la ñu waroon projet parce que moom mooy le nouveau maire beneen bi aussi bi mu demee ba affaire bi bari coow dëgg da ngay gis bi ñuy génnee salle bi Ahmed Aïdara lañ doon buux pour mu génn. te pourtant Ahmed Aïdara instant boobu foofu moom moo fa war a dogal mais nekkatul Alioune Sall moo fa dogal donc yooyu yëpp bu ci amee maanaam jàngat bi en tout cas question bi ma lay bëgg a poser ci loolu mooy ana nan nga gisee politique gu Sénégal ndax sénégalais yi ñu baal ma ci kàddu yi ñoom ñoo xaw a nooy bopp am déet suñu politiciens yi ñoom ñoo ñu jàppeewul ay doomu aadama. waaw kay jërëjëf ñu ngi nuyu mbokk yi ni seetaan ñoom ñëpp di gërëm ñi nga xamante ne jot nañ def seen intervention doon defee kew ñu ko. ndax fekkee intervention yi tamit dina ci am solo. ndax mooy ne peut-être ngay mën a sof. di mën a génne li nga d'accord ak li nga d'accord. léeg-léeg tamit dina am idée noo koy développé. mais maanaam dafa am lu cay des loo xam ne yaa ngi koy tànkee ci sa mbokk. loolu yëpp day affecté ci waxtaan. beneen bi aussi man li ma ciy wax rek mooy loolu yëpp day dellu si waat ndax politiciens yi. kenn mën leen génne ci askan bi ci askan bi lañ bokk. man toujours sama waxtaan mooy damay wax ni ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp ñëpp la. dafa benn borom xam-xam boo xam te bala may ñëw ci borom xam-xam bi xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ñaar bu ñu jagee àdduna jag. ñaar. kooku mooy borom xam-xam yi ak maanaam njiitu àdduna yi. bu ñu jagee rek lépp jag. ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom tey jii ñoo war a protéger. ki nga wax léegi mooy nouveau maire. mais bu ñu demee ba di ko lor musiba am na. ñaar ba mooy tamit yow yaa ngi nekkoon maire fii yore kay at. ñi la fi wóolu woon teg la fi ñoo la jël tegg la teg keneen. wax dëgg yàlla fekk waaye wax ju rafet nga ci waroon wax. maanaam te loolu la muy tekki mooy kañ fi faloon pour teg ko fi tegu fi fal nekku fi woon ngir askan bi ndax bu fi nekkoon ngir askan bi maanaam day jàppale day yamale gis nga njiit fekk ñëwewul yamalewul am ak ñàkk matagul njiit léegi rek koy ñor mooy mbir mi jag ndax bu fekkoon mbir mi jag moo ko ñor kon moom mu nekk fi ak ñàkk nekk fi lay yamale njiit dëgg-dëgg noonu lay mel mooy am ak ñàkk nga yamale loolu njiit da ko war di bàyyi xel dafa am benn borom xam boo xam ne dafay wane idéologie ñun suñu idéologie Sénégal ni mu mel ak bu tubaab nee na xam nga foo koy xamee ci lido xam ngeen lido yi ñuy lido boo koy xamee lido waaw noo ko siy xamee nee na lido tubaab ni ñu ko organisé ci suñu portable yi nii boo taxawee sa buntu kër tu es protégé kenn du la fekk di la jàpp kenn du la fekk même boo demee ci buntu kër jàmbur tu es protégé
mu ni lido tubaab da ngay dem ba si yàgg ñu defal la étoile ni la fii nag nga taxaw tu es protégé. nee na waaye africain ngay gis waxuma la buntu këram lido africain mooy lido Sénégal waxuma la buntu këram mooy ba ci mairie barrage bi kenn du jàmm. waaw ne waa nga dugg sa kër sax di ome. ñëw ma foofu la est-ce que. ñëw ma foofu ñëw ba ci waxuma kenn de. sa buntu kër nga taxaw barrage ñetti pion ni kenn du jàmm. ci lido suñu lido yi rek la am. est-ce que on nga dëgg. lido africain moo am tamit nga ñëw ba ci biir dem bay dugg. mu wóosi la kii day dugg. maanaam nga jàpp fekk ci biir këram yow ay six moo la fay génne nga fekk ci biir këram jàpp ko génne. jaral na la ko jaral na la ko yow. mooy mooy da ngay gis maanaam ñun dëmmante gi ñu nekkee li ñu tuddee dëmmante mooy lekkante gi ñu nekkee suñu biir. mooy wane ne ñun pareeguñ. pareeguñ. tubaab bi gis nga fi ñu toll xam nga lu ñu def xaaratuñ seen état yi sax ci dund bu seer wàññi ko xaaratuñ ci nangam xam nga lu leen di xalaat souveraineté da ngeen fexe ba adduna bi ngeen am ci taxawaay bu mag. na ngeen fexe ba tey jii suñu benn armée bi na baax bu benn réew bu mu yem. na ngeen am diplomatie bu baax na ngeen am ay hôpitaux yu baax ak ay médecins yu xarat am ay garab yu baax ñoom fi mu ne nii foofu la ñuy xaar développement egg na foofu. ci réew yooyu noonu mais ñun suñu réew yi nga xamante ne ñu ngi toll ci bëgg dem foofu yoon bi ñu nekk jaaruñu yoon bi ñu nekk nii jaaruñu ci yoonu développement parce que développement pour mu am nit ki ci boppam moo njëkk a développé wu. nit ki parce que réew mi tamit boo nekkee ay étages ñu tabax ko ay immeuble te nit ñi jànguñu ko réew mi mënul jàng insécurité moo fi am. lekkante ak dëmbante benn nag mooy ñun ba tey njiit yu ñu soxla amagun ko man Sénégal benn gëm-gëm laa ci am mooy li ñu nekkee nii dellu ca Kajoor ak Bawol moo ma ko gënal man loolu nan la engagé man moo ma gënal lii man waaw man moo ma gënal dellu ca Kajoor ak Bawol ak yooyu buur yooyu dina la noonu mais ñooñu fonkoon nañ seen kàddu ñu fonkoon seen kàddu lañ ñu amoon jom lañu ñu amoon njàmbaar lañ waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax naan xayrukum fi jaahili xayrukum fi lislaam jaahili yi ngeen di toog ceddo yi nii ñu diggee ci lislaam ñoo leen di man fuuf Seydina Omar keroog ba mu tuubee jaamu yàlla jot gars yi di déyante mu ne lu ngeen di déyante ñun dañuy jaamu yàlla fan ngeen di jaamu yàlla mu ne ca roq bu fee kër ibnu abil arqam mu ne lu tax da ngeen dem ci masjid haram mu ne ah dañuy fay fekk dumañu mu ne nañ dem ba kenn laal leen cëm loolay ñoom ak jàmbaar mu ne nañ dem ngeen jullee fa ba kenn laal leen mais jom boobu moo amul si réew mi Thierno Souleymane Baal ak Xaadi Abdou Khadir Kane waxoon nañ ko. dañ ni leen tubaab yi dugg ci réew mi na ngeen fexe ba bu ñu fi génnee téere yi ñu fi bind ñun. ak yoon bi fi mag ñi tëraloon bu tubaab yi génnee rek dagg leen yoonu tubaab bi teg ko ne leen teg yoonu jël yoonu mag yi. ñun suñu affaire fan la dammee après indépendance la dammee. bi ñu moomee suñu bopp la ñu waroon jël lépp teg ko ne leen jël suñu base réew mi tabax ci suñu réew te réew yi développé Chine noonu la defar. Chine noonu la def. boo demee ci réewu Indonésie yi parce que am nga réewu Inde yoo xam ne boo fa demee ñun la fii anglais yi mës nañu ko yëlëf da nga naan mukk. Inde boo fa demee ñun la fii anglais wala Pakistan ñun la fii anglais yi mës nañu ko yëlëf da nga naan mukk boo demee doo ko sax seen jeexital ndax dañoo jël lépp fonk ko teg ko nële. ñun nag ñu jël jukko yooyu nga xam ne du suñu jukko boole ko ci réew mi boole kaat suñuy jukko yu bon. li ma waxoon ci débat bi rek laay wax ñun Sénégal ñoo war a xoolaat suñu bopp. xam ni benn duñu ay tubaab ay nit yu ñuul la yàlla moo ñu def ay sénégalais def ñu ay dér yu ñuul ñu ay sénégalais ñu war a am jom am njàmbaar ba man politiciens yi man wax dëgg yàlla moom ndax politiciens yi ñun si ñun lañ bokk si ñun lañ bokk kenn mënul sànni kenn mënul toog tamit naan du ma def politique parce que boo ko deful tamit affaire yi du dox loolu yëpp dafay dellu si waat moom ci réew mi waaw parce que yow naka ngay nekkee yow président askan bi nga xamante ne ñoo la voté teg la fa askan boobu noonu ñu jox la yar ni la képp ku deful dëgg teg ko ci yoon yow ngay def deux pas deux mesures maanaam justice bu amul équilibre làq doom dóor doom kumba am ndey kumba amul ndey soo ànd ak président lu la neex waxal lu la neex defal am na ku ñu fi jàppoon ci ay affaire faux billets mais bu àndutoon nag président yaakaar nga ne heure bi ba tey mi ngi taxawaalu ànd ak président mais yaa ngi ci mbedd bi di taxawaalu mais yooyu daal te ñun dafa am ay gouvernement yoo xam ne dañ leen sanctionné ndax loolu waaw dafa am ay gouvernement yu fi jaar yoo xam ne dañ leen sanctionné ndax loolu ñii buñ ñëwaatee di def yooyu jaay doole googu wax dëgg yàlla ñun mais nag dafa war a toog dañu war a toog ñu mais attends ñun mais lu xew ñaata yoon lañ def alternance ba tey mënul sotti ñaata yoon nangam te loolu si xamul ñii defar réew mi gëm réew mi ñun ñoom lañ gën a bañ maanaam ñi nga xamante ne ñoo jël
engagement ni ñoom réew mi jekk rek moo leen yitteel te ñu set ñoo xamante ne fay nekkoon di liggéey kenn mënu leen fa tuumaal ci dara ñun waa Sénégal ñooñu leen gën a bañ ñooñu lañu gën a bañ laa wax te it benn affaire tamit bëgg naa ñun tamit ñu bàyyi mooy politiciens yi payam man ñëpp payam man daal du ma ci wax nañ bàyyi baat boobu tamit parce que buñ ko bàyyee ñoo minorité bu ndaw bee ñu naan ñoom ñoo yibon ñu ngi cuub affaire bi yëpp lépp nekk lu bon ñaar ba mooy tamit am na ñu leen di seetaane tamit liñ bëgg ci réew mi mu soppeeku du soppeeku du soppeeku loolu ci bëgg dégg daal man daal li ma gëm la ma waxoon rek laay waxaat ñun nañu xoolaat suñu bopp paree bu ñu pour jag yoon bi ñu gëm moom du jar Sénégal nit ñi dundee diine sax du noonu waxuma la politique de diine ji sax ni ngay dundee du noonu te boo ko waxee mu jur problème kon donc su ma la déggee ñun suñu problème nekkatul sa problème politique maanaam ñun lépp la lay problème dëgg-dëgg dañ ko faa bàyyi di wax ca leneen waaye léegi man laa lay Sénégal lan nga gis ci àdduna bi lan nga gis ci réew mi lu ñuy def ko normalement léegi loolu laa lay laaj yow lan nga fi gis lu ñuy def ko normalement tooñ amul tooñ lu ñuy def ko normalement amul laa la wax man gisuma ko man tooñ ak kaa ak ñoo mën kaa li jënd problème jàmm amul mu benn nekk normalement Sénégal xanaa xamul àdduna bi ñoo gën a bon ni ñu utiliser internet dëgg la ku def constat boobu dama la àdduna bi Sénégal mu gën a bon ni ñu utiliser sax internet rek laa wax dëgg la nga xam ne ñun sosuñu ko ñoo gën a bon ni ñu koy utiliser naa ci indi tam insha allah su tem nu mu tudd di topp xam nga léegi dafa am lu ñu tuddee benn groupe topp kaa topp kaa waaw pratiquement xale yu jigéen yépp ñu ngi ci groupe boobu noonu Facebook topp kaa moom mooy nu mu tuddati kaa leen dem fenn wala ñu ba astaghfirullah ci gàddu gi maanaam nañ leen dem bon wax lu dul dëgg wala nañ leen dem jël benn groupe la boo xamante ni maanaam problème mu jàmbur yi rek la ñuy lijjanti dañuy xool waaw kilifa yi yeeg ñi nga xamante ni kilifa lañ siiw lañ dinañ def le tout ba lijjanti seen tooxi doona seen ayib yu ñu am ñu jël ko teg ko ci réseaux sociaux yi bu ko defee booy jël ko tasaare ko waxtaan ci suba ba ngoon nag yàq ci sa connexion yàq ci sa sali waxtaan ci kii naan maa fekke kii naan fekkewu groupe Top Cas la yaakaar naa mooy groupe bi nga xam ne bokk na ci groupe yi gën a siiw instant bi fii Sénégal moom yàlla na man gisuma Sénégal lépp lu ñuy dox siiw fii lu ñuy dox ñu def ko normalement dama la diine ji tey ci Sénégal boo taxawee nga leen diine ji du ay sant sëriñ dafa nekk loo xam ne ay qualité la ku mu nekk si yow sëriñ la ku mu nekkul si yow doo sëriñ ñoo lay njëkk bañ waaw loolu borom xam-xam bu génnoon bu ñu topp ko fii ñu nekk fii am xam-xam duñ ko topp borom sant yi lañ gën a gëm ko borom xam-xam tey borom sant yooyu seen maam yi la tax ñu toppoon leen mooy xam-xam ak yàlla noonu mu amee ci diine ji noonu la yàqoo ci politique yi yàqu ci lépp sport ba dama ne sport coupe du monde gi ñu jógee nii coupe d'Afrique gi ñu jógee nii sax dañ koy politiser ba mujj gi yow doo xam fu mu mujj boo ko ne si ñun ñëpp amoon nañ benn problème mooy ñun ñëpp a bëggoon Sénégal jël coupe d'Afrique ndax lan Sénégal ñun ñëpp a bëggoon mu jël coupe d'Afrique xam nga lu tax dafa dañ dem ba jël ba affaire tariqa ak ay affaire diine jamono ko ci biir football bi loolu Sénégal rek la am kese noonu la amee ci domaine yëpp nag moo ñu man daal man après xam naa foofu laay mujj ñëwee parce que bala maa ñëw foofu sax ñu ñëw ci kii bi ba pare par exemple dama lay laaj yow sa gis-gis ci transhumance yi par exemple ku mel ni bon le cas de Bamba Fall yow ana nga gisee Bamba Fall parce que moom transhumé na waaw déjà li mu njëkk a def mooy dafa demee ci bannière gëm sa bopp donc wan waa Médina ni moom opposant la léegi mu dem ba ñu jox ko kàddu maanaam ba ñu jox ko baat léegi mu nekkaat maire bi beneen bon question bi day valable pour ñëpp su ma jógee si yow jamono si keneen léegi mu pare dem rejoindre Macky Sall c'est-à-dire que pouvoir bi léegi mu rejoindre pouvoir bi léegi daf kaa layal nag li mu ko layalee mooy nee na moom li mu mënoon ci at yee passé yépp def na ko li ci des nga xam ne léegi mënatu si lu bari il faut que état jàppale ko léegi looloo tax moom mu dem fekk ji état léegi yow donc bon d'après moom li mu expliqué comme vraiment ni lii mooy raison yi tax mu def ko yow ana ban jàngat ngay def ci dem mu Bamba Fall waaw xam nga baatu transhumance moom baat la boo xam ne mën ma ko comprendre li la mën ma ko comprendre mooy xëy na peut-être dafa am lu tubaab bi di tuddee transhumance ak lu sénégalais di tuddee transhumance xam nga mooy lan mooy bu fekkee transhumance mooy man dama nekk ci gox bi di yëngatu bëgg gox bi defar ma am sama parti ni man sama parti bii laa gëm nekk ci wala ma am kenn ku ma àndal dem ba ci yàgg président ci boppam ni ma yow de gis naa la nga yëngatu ci quartier bi dama bëgg ma ak yow ñu ànd nga ñëw ñu bokk liggéey bu dee loolu la man gis naa ni loolu dara nekku ci mais benn intérêt adduna bu mu ko laal intérêt bi mooy gox li nga doon xeex pour mu jag na jag rek man sama gis-gis muy premier cas beneen bi mooy man sama ngor bu ma taxawee ma ni président bii fi nekkee ni muy doxalee ci réew mi ànduma ci ni muy doxalee réew mi daal di am ay kàddu yu ma ca wax nii nag comme que léegi ni muy doxalee réew mi ànduma ci ànd ak moom du ma ko mës a def parce que ni muy doxalee la àndul ci boppam
maanaam li mu yëngu réew mi baaxul wax ci ay wax ni du ma mës a ànd ak moom sama ngor googu laay sàmm day dellu ci li ma dox ci ngor sama ngor googu laay sàmm ba du ma ànd ak moom ñaar lu mooy dafa beneen lu mooy aussi dafa am loo xamante ne Sénégal yëpp ko comprendre mooy ne dañ dem ba xam ni transhumance yi am yëpp intérêt ko la moo tax Sénégal bu transhumé ñu baax Sénégal yi ñoo dem ba comprendre xam ni benn politicien maanaam transhumé wul ngir intérêt goxam ku ci transhumé dañ ko def ngir say intérêt poche Sénégal yëpp dem ba comprendre loolu comprendre ngeen comprendre loolu nag moo tax nag léegi képp ñi dans monsieur parti képp ku ko def ba même yow bu fekkee da au fond de toi da nga see dëgg sax ñu bala parce que Sénégal dañ leen cee naxati leen même ki nga tudd léegi nii bu gañee meeram tey jii ki gañee woon meeram tey jii mu transhumé suba bu ñu defaatoon élection bu gañee tamit quotaam dana wàññeeku parce que sénégalais ñoo dem ba bañ ko donte lu baax la wala bu astafra donte ba fa nekk loo xam ne xëy na lu baax la mais sénégalais dañ koo bañ ndax dañ leen ci nax di leen ci léegi olof yi def naan comme li benn day sa maam boo gisee lu ñuul daw man ci noonu laa ko gisee transhumance daal lu jafee wax la man ndax man bu ma nekkoon ci gox bii di fi liggéey président ñëw ni ma dama bëgg ñu ànd liggéey gox bi la ko tax a jóg mais damay dem ànd ak moom bu fekkee li mu wax dëgg la su ma demee ba gisatuma ci nag li mu waxoon du dëgg ma arrière ne taxaw leen président kat dafa ni ma woon dama tax fi di liggéey mu ne ma nañ ànd dem naa ca moom gis naa ni lam ma waxoon amul sama mbooloo la soxla woon rocceeku waat na mais ngor googu mu amul ci réew mi nguur dafa neex de. waaw mais nekk maire xam nga tey par exemple collectivité locale yi nii c'est-à-dire ñoom ay entité bon entre guillemets indépendante bon entre guillemets bien vrai que ne ñoom ñëpp dañu nekk sous le contrôle de l'État c'est-à-dire que état bi comme ni ma ko expliqué woon sànq tey collectivité locale boo mën a gis maanaam muy maire yi wala moo xam muy conseil départemental comment dire conseil départemental wala mu nekk maire yi bu mu ci mën a nekk lépp da nga delluwaat ci kilifteefu état damaa ne woon état moom moo jël li nga xamante ni mooy compétence am li nga xamante ni askan bi moo ko jox ci doole moo ko jox ci ay prérogative maanaam léegi état jël loolu mu ni man dama koy transférer comme que mënumaa nekk fépp am na si yoo xam ne dama koy transférer jox ko ñenn ñi nga xam ne ñoo gën a jege askan bi ñoom ñu doxal ko comprendre léegi nag mu ni loolu pour mu mën a am day amee si ñaari anam bi ci njëkk bi mooy kenn ki moom wala boog ñenn ñi man maa leen di fal man état ñooñu mooy ñu mel ni gouverneurs yi ñu mel ni préfet yi ak sous préfet yi mu ni waaye ñeneen ñi nga xam ñoom ñooy doxal mbir mi yéen population bi ci boppam yéen yéenay voté ngeen falal leen seen bopp comme ni ngeen ma falee mais bu ngeen falee kenn ci yéen yéenay tànnal seen bopp ki ngeen di tànn maa ngi moom ñooy ànd liggéey xam nga déjà pour man le fait que kon nga nekk maire rek loolu mooy yàgg état yéen a war a liggéey mais léegi après boo retourné nga ni damaa dem toppaat état bi pour mën a liggéey nii mais loolu est-ce que aussi tamit du contradiction loolu du jéem non mais man pour man du contradiction xam nga lu tax ñu nekk ca kaw lañ waroon def la deful ñëpp xam nañu Sénégal fi mu ne nii maanaam commune boo yor nga ànd ak état ak nga ñàkk ànd ak état day feeñ ci li sa liggéey boo demee sama mbokku ndari c'est très rare man dans l'histoire ci li ma xam musuma gis waa Ndar fal koo xamante ne bokk ci état comme te Cheikh Bamba Dièye musul am te Cheikh Bamba Dièye benn mandat la am ndax la li kii wax léegi nii waa ji mbeng wax loolu moo ko dal dafa bëgg liggéey ñu poñe ko ni ko doo fi liggéeyee loolu moo tax Cheikh Bamba Dièye benn mandat la am Ndar c'est très rare nga gis dama la ku ngeen xam ñu ni mës na nekk maire Ndar te bokk ci état Mansour Faye ngay dafa gañewaat Ndar parce que dañ koy jàppale lu am ay moyens di liggéey Ndar loo xamante ni du liggéey mais état mu koy épaulé pour mun ko liggéey loolu boo demee Ndar c'est très rare nga gis ñu fal ay ñoom Ousmane Masseck Ndiaye Abdoulaye Diop Chimère bi leen di fay ñoom ñëpp ñi si ëpp dañoo nekk ñoo xam ne dañoo am lu rëy ci état Sénégal loolu lañ dem ba xam ko maire yi boo mën a gis dama la kër yéen ñi gaye Kër Massar seen liggéey dafay feeñ ci ngeen ñàkk ànd ak état ak ngeen ànd ak état ndax lan la ñun lañ fi teg man lañ fi tegoon doxaluma ñu fool li ma teg la fi elokoo ma ne yàgg na mii ñu fi teg na lépp baax waaye dama naan dinaa ko wan ni dàquma liggéey waaye dinaa ko diaboliser ak population yi ba tey jii li ma dal mu dal ko picc mu la kataat day dugg morom mais état yi ci boppam bu fekkoon dañ nekk ñu indépendant nga xam ne duñ xàmmee ni kii moo fi nekkoon si man la bokk ak kii moo fi nekk bokkul ci man mais du am problème mais ñun ñëpp a xam loolu. kon problème bi yëpp day delluwaat ci kilifa ci kaw la problème yëpp day delluwaat ci ñun Sénégal. Sénégal la ba tey. Mame Mansour ana ban jàngat ngay def ci Ibrahima. par rapport damay ñëw damay taxaw fi mu wax. man je pense que ni foofu man li ma ci xalaat. mooy manque de compétence bu nekk ci maire yi la. man tey su ma doon tànn
ki nga xam ne moom laa jàpp ni c'est le meilleur maire de Sénégal il est toujours opposant et c'est Barthélémy Dias effectivement. c'est-à-dire il faut nga xam liñ la dénk lan la problème bu maire yu bare liñ leen dénk lañ xamul lan la maire dañ la dénk la liñ la dénk ñun la ñaar moom moo lay may compétence yi nga xamante ne dañ la ko dénk yépp mu ngi nii waaye sa fonds yi ñaar lay jóge mooy lenn mooy li nga xamante ni yow yaa koy jëlee ci sa biir dëkk bi nan ngay organiser wu ba li ñu fa war a fay ci impôt sur le plan local ak li nga xamante ne dañ ko fa war a dajale ci ay recettes ak organisation bi fa war a am yow yaa war a taxaw pour mu am beneen bi mooy fonds de dotation ak fonds de concours kooku état maire yépp ci yam amul beneen yoon bu état di jàppale maire yi amul beneen yoon c'est-à-dire kon bu fekkee compétence am na man je pense que ni nekkul raison ni da nga war a dem fekki état pour mën a jor sa maire bu dee compétence am et man su fekkee ne am na keneen beneen maire boo xam ne xalaat nañ ni gën na mën a liggéey Barthélémy Dias il n'a qu'à ñu wax ma ko beneen bi mooy xëy na peut-être yoo xamante ni si ay projet de l'état des projets de l'état peut-être des fois y a des projets de l'état yoo xamante ni li Ibrahima mooy wax foofu lay ñëwee mooy am na te pratiquement léegi dafa bari maire yu def loolu. c'est ça xam nga tey am na sànq dégg naa ko wax ci Aliou Sall. ak qu'il a fait li mu def Guédiawaye. mais Aliou Sall dañu war a comparer lan la def Guédiawaye sous le nom de la commune ak lan la état def Guédiawaye état lan la def Guédiawaye ci place Khalifa Sall est-ce que comprendre nga li may wax. maanaam si li nga bëgg a wax mooy. liñ naan Guédiawaye comme sànq li ko ne Aliou Sall da ko liggéey. léegi dañu war a xool ana lan la Aliou Sall la liggéey loo xamante ni nekk gi mu nekk maire a tax mu liggéey ko ak ana lan lañ liggéey. loo xamante ni nekk ak président xam nga miinuma Guédiawaye trop. mais benn exemple la ñu. c'était man maa ngi woon Yoff. au niveau des ronds-points Mamadou Diop. c'est-à-dire li nga xam ni projet de l'état la mooy point yi war a nekk Dakar. c'est-à-dire pont bee ñu defar ci rond-point Mamadou Diop. mais dafay dugg ci liggéeyu Diop Sarr alors que bokku ci. waaw du kii Diop Sarr kenn déggu ko. yoonam nekku ci. kooku ki nga xamante ni mooy président de la république directement. moo ko yor ak ministre bi nga xamante ne moom moo yor wàllu tali yi. ñoo ko gérer. c'est-à-dire facilité boobu moom moo mën a am si nguur maanaam ñu jël affaire bi bàyyi la yow nga mën ko bàkkoo te alors que bu opposant nekkoon du ko mën bàkkoo. daal li ma gisee. man dafa mel na. gouvernement bi dafay gëmloo ni nit ñi dañuy nelaw. jeex na. waaw moom dañ leen jàppee ay nit ñuy nelaw. dañuy jàppee ay nit ñuy nelaw. ba xamee wuñu. li maire war a liggéey ak li état war a liggéey. comme nag état maire bi ci moom la bokk. état daal dafay def la mu war a def. ñu féetale ko ci maire bi maire bee ko def. kon boobu état dafa jàpp ni. peuple bi sama peuple bi dañuy nelaw yeewu wuñu. waaw nit ñi nag ñoo war a yeewu. man moom rek laa ci am. muy loo xam ni nar na ko bokk ñoo ko mën a nit ñi ñoo ko mën a indi seen bopp. waaw continue loolu laa ci doon. nit ñooy mën macha allah. loolu moom loolu laa ciy wax. su ko defee ñu ñëw ci transhumance boobu dama ci am même position ak Ibrahima parce que loolu laa mas gëm man. man dama gëm ni li ñuy wax transhumé Sénégal ni ñu koy defee. am na nu mu doon def day nekk lu nombre. mooy man bëgguma ñu tënk nit ki ni ko fenn ngay féete. surtout que nag ñu nekk si monde boo xamante ne léegi gars yi politique ci ay idéologie maanaam tey Sénégal ñi fi nekk amul benn politicien boo fu mën a jël ni dafay défendre ay idéologie comme li démb li ñu doon wax ni les libéraux les socialistes di jaxasoo ci benn nga xam ne waaw léegi coalition boo xamante ni yow ñëpp nga ci les partis gauche bu yëpp dëkk da nga doon dégg les libéraux les socialistes et les partis gauche nga xamante ni doo gis waa gauche ànd ak les libéraux mukk fii la kii nekk bay bëgg dee nekkul dara Sénégal Mbaye Jacques Diop lu mu tuddati Landing Savané nekk gauche kii nekkoon ci Ablaye Wade bu yàggul ñëw nekk seen wet mais moom ba mu ñëwee bi affaire bi demee diggante Landing Savané ak lu mu tudd borom Decroix Mamadou Diop Decroix maanaam le fait que Mamadou Diop Decroix gëm ni waa gauche mën nañu ànd ak waa libéral moo tax parti kii boobu seen parti boobu ànd jëf waaw moo ko tas parce que Landing Savané dafa resté ni parti gauche ak parti libéral du ñu ànd waruñu mën a ànd ak lu ñu Abdoulaye Wade mën a tegal bu ñu doon dugg ci gouvernement sax du ñu ànd kenn ñun mën nañu ànd ak libéral c'est-à-dire nga gis ni idéologie Decroix mën nañu ànd ak libéral nga gis ni
idéologie bu njëkk doon nañ ko défendre. ba tey ki nekk si libéralisme bu demee socialisme mën na jaaxal nit mais léegi loolu amatul Sénégal c'est-à-dire politique gu duñ ci ay valeurs. politique gu duñ ci ay gëm-gëm. politique gu duñ ci ay idéologie. si des intérêts la ñuy politique. intérêt yooyu nag li Ibrahima wax moo am solo. mooy est-ce que intérêt yi ngay déplacé wu c'est des propres intérêts pour yow. pour nga enrichir wu. c'est Bamba Fall su fekkee dafa dem ci Macky Sall pour am poste ministre conseil am des voitures de luxe am ay kër à Dakar man dafa trahir population Médina. loolu moom c'est clair. mais ñu ñëwaat ci beneen contexte mooy beneen mbir bu ma ci jàngat te man loolu moom du information yu ma am mais man dama jàpp ni moo am mooy dama xalaat ni même suñ ko mënul wax à 100%. am na lu président Macky Sall def si campagne yu bu Bamba Fall. Bamba Fall xam nga boo gisee affaire bi demoon ba tax suuf. ba ñu dugal Bougane ci biir affaire yi dafa am fuite bu am. dafa am fuite bu am. mais dafa am lu mu laal ci affaire Bamba Fall te Bamba mu ngi ci biir gëm sa bopp. Bamba mu nekk ci biir gëm sa bopp ba pare di wax ak gars yi. gars yi filtré ko xam ni moom Macky Sall ñemewul taxaw am koo xamante ne moo ko nekkal au niveau de Médina di xëccoog Bamba Fall mu ni ko da ngay topp si gannaaw Bamba Fall par force mais dafa ngarale. dafa fexe ba bu Bamba gañee mu gañee bu kay gañee mu gañ. noonu la def bi Bamba gañee li mu def xam nga mooy la dafa ñibbi. parce que Bamba Fall bu leen fàtte ni depuis presque 3 ans ñu ngi koy joxañ baaraam tuuma. c'est-à-dire Bamba affaire am du lu bees. du nekkul loo xamante ni tey du benn Ousmane Sonko mu dem ci Macky Sall. Bamba Fall. dafa génn PS. bi mu génn PS avec les manigances de ñu baal ma ñu ngi koy jaalewaat ay bokkam. Tanor Dieng ak le parti au pouvoir ñu fexe ba dugal ko ci kaso bi. biñ ko dugalee ci kaso bi dañ négocier moom ci kaso bi. pour mu génn ci coalition ñoom Khalifa Sall. mu accepté génn ci coalition bi. loolu lu ñu mën a xam la. Youssou Ndour moo nekkoon ci diggante Macky Sall ak Bamba Fall. ba loolu am. bi loolu amee mu génn ba tey demul ci pouvoir bi waaye masu leen compte. tey nag bi mu amaatee li nga xamante ne moom la doon wuti. avec les aides de l'État que je pense bien man. ak bokk ci gëm sa bopp. am ko delluwaat. parce que moom toujours loolu lay wax. mooy intérêt bi muy défendre mais man ñaari conclusion laa ci def. mooy si bu fekkee Bamba Fall dafa déplacé wu. dem au niveau de la pouvoir. pour am lu mu gagné moom. man jàpp naa ni dafa deltu gannaaw. jàpp naa ni mënoon na xeex bu gën a noble. ba àgg fi mu bëgg a àgg parce que suñu wax Bamba Fall tey Barthélémy Dias cadet la ci Bamba Fall. te Barthélémy aussi dafa xeex. resté ci benn position ne gën a diir même sax Khalifa Sall bi mu doon àndal. ba tey yàlla jox ko mairie de Dakar. mën nañ gis ñeneen ñoo xamante ni si opposant boobu lañ nekkoon. ba am loo xamante ni tey Bamba bu ko wuti woon du ko am. kon bu ñu gëmloo nit ñi ni dem jege ji kii rek mooy tax nga am loolu moom mu nekk loo xamante ni moom la ñuy njëkk a dindi parce que loolu bu amee rek daanaka suñu politique day mujj yàqu kon li ñu xaar suba mooy kii nga xamante ne moo gagné Kër Massar war ki mu nekkaloon dem wuy ji Macky Sall parce que intérêt Kër Massar la ñu xool su boobaa politique bi dootul amati tegukaay dootul amati base dootul amati lu ñu mën a xam dootu ñu ci mën a comprendre dara li ñu war a def mooy di défendre des intérêts de Kër Massar parce que am nañu ay conseil collectivité locale am nañu ay conseil territorial yoo xamante ne ñoom ñooy xool lan moo manqué Kër Massar di ci conseil le président de la république maire yi dañu war a fexe ba ci biir conseil yooyu ñu am fa ay place yu baax AMPS aussi nu mu ko tuddatee mooy association des maires aussi waa AMS nga am fa position bu baax pour mën a défendre sa commune man je pense que loolu moo ëpp doole nga dem jege ji le président parce que soo ko defee aussi ëllëg kan moo la wax ni la doo daanu ànd ak moom soo daanu ànd ak moom aussi li nga doon bëgg mooy défendre sa gox da nga leen di dugalaat ci beneen pétrin mooy dañ naan kañ ñu sanctionné maire bi nga xamante ne moom su ñun la nekkoon waaye dafa génnoon dem toppee état bi kon ñu ni kañ ko sanctionné kon da ngay sacrifier wax askan kon loolu ñu bàyyi ko xel xam ni foofu moom wax dëgg yàlla man ci côté boobu laa ci d'accord li ma gëm daal mooy képp koo xamante ne da ngay déplacé wu pour intérêt boo xamante ni intérêt général la
waaye pour bañ a déplacé wu pour loo xam ne daf lay enrichir wala loo xamante ne dafay yokk sa poche wala demee noonu Sénégal nag moom beneen bi nag mooy lii Ibrahima wax xam nga sànq fekkewul bi may wax mais tudd bi mu tudd li dellu si ñoom maam yi parce que gisuñu ci histoire foo xamante ni si mën nañ leen jam ci ay kaddu yu ñu waxoon ni maanaam suñu masaane wax ni maanaam tey xam nga waxuñu sax nit ñi waxuñu nit ñi mais imagine histoire bi am entre Malaw bi Lat Joor doon war ak tubaab bi li nu way ni Malaw gisul raay bi ba tey parce que kilifaam gi doon war ci kawam nanguwul raay waaw nanguwul raay bi nga xam ne ni Lat Joor daanu na ñu bëgg Malaw jéggi raay bi mu ñëwee ba war a jub raay bi ci la daanu maanaam moom fas wi rek ceddo gi nekk ci moom mooy li ma bañoon sama kilifa bañ ko du am daanu te kenn xamul lu daaneel fas kon waxuma nit ñi mais bàyyi ma yi rek dañoo wuute bàyyi may démb yi ak nitu tey ñi rek yamul xam nga kooku mbir mu kéemaane la dañu war a maanaam am gëm-gëm nit ñi il faut ñu ñeme xiif il faut ñu ñeme lu metti pour défendre li nga xamante moom mooy position dëgg ak défendre position mbir mu am solo tey xam nga tey jii nii damay wax ni sànq wax naa ko ma ni tey au président de la république ci boppam moom dafay am fu muy toll dafa waroon de fay ay nit pour ñu opposer ko ban Sénégal la ñuy nekk tey bu Ousmane Sonko déparé ni lay wuy ji Macky Sall mais Sénégal bu kenn xamul lan mun opposant dafa bokk ci réew il faut nit ñi nangu opposé te xam ni opposé day metti gis nañ fi Abdoulaye Wade mu opposé 26 ans mujjee au pouvoir avec puissance bu am doole kon nag nañu ñemee opposé pour bu ñu gañee ëllëg gañe bi am solo su ko defee foofu lay daaneele muy lu am solo waaw kontaan naa ci intervention yi tey ku fi ñëw da ngay jàpp ni ñii ay intellectuel français la ñu ngay duñu doomi daara xam nga lu am solo la ñu tudd ci benn doomu daara bu noobul muy Serigne Mbuub di taalibe daara alquran te ñi dem ci école yi ni ñu xeebe waa alquran ak waa alquran xoolal ni seen politique rafete xam nga lu lan moo yàq suñu jom réew ba amatuñ jom ñépp ñàkk jom tubaab yi wax nañ ni français bu juddoo France fokk nga dem quartier quartier ci lañ lay yare ci lañ lay joxe ay jikko ci lañ lay ubbi sa xel ñun xam nga lan lañ doon def képp ku ci nekk ndaw bala ngay xaraf da ngay dem ba nekk mag ba xàmmee xale daawul xaraf mag moo daan xaraf dañ daan ut lël gis nga lël yooyu ci la suñ mag ñi daan ñu jëmbatee jikko yi nga xam ne moom day wax ci ñoom Malaw moomu wax ko ci ñoom Lat Joor wax ko ci ñoom Cheikh Oumar Foutiyou wax ko ci ñoom Alaaji Mouhamadou Lamine Dramé wax ko ci ñoom Maba Jaw gis nga jikko yooyu mag ñi ko daan formé xale yi ci lël yi bi nag li ma lay wax ne na ngeen ko seetlu de bi lël yi yàqoo la jikko yi feeñ yàqu ndax boo nekkee ndaw di xale bala ngaa xaraf lu tuuti da nga jéggi fukki at fu mu nga fukki at ak juróom te dañ lay wax ni daanaka da ngay génn ci lël bi rek dem tekki jabar te dañ la doon wax ni góor xaraf daw yuuxu dee moo ko gën a jom jooju te naan la dafa metti gis nga boo ñëwee ci ñun li ma gis ngay ñëw di jong ci gën ngay toog ngaamaan bi moo yore paaka lay da koy laxas ba tuuti cat li rek maanaam ñàngal ko ba cat li boo ñëwee da ngay toog ci gën gi yéen nga ni ngay toogee ci gën gi dana am ñaari ponkal ñu dend ak yow ñooy téye sa mbagg su ko defee ngaamaan bi daal di jël suuf dana gis naa mu jël tuuti suuf daf ko ci kaw gën gi teg ci mboñika bi bu ci tegee mboñika bi baaxa bi di ñawul de ngaamaan day am doole dañoo defe ni ñaw moo koy dagg mais doole moo koy dagg te xam nga ni doole lu mu dagg metti na moo tax sharia nee na booy leen di na paaka bi ñaw ndax dimbali kii nag moom paaka bi du ñaw dafay ñëw rek dagg ko ni ko tip su ko defee daal lay wutal tegre ut ñaari xob yu rat yooyu moom lañu ko daan tegee ak sungu fu nepp suyal la takk ko
gis nga buñ ko daggee ba pare gis nga fi ñu koy daggee ba ngay kii amul ñaw amul def dara gis nga ni nga toogee nii yàlla xam ne nii raf sax doo ko def raf. boo rafee rek ñu ne daw. waaw raf rek doo ko def da nga naan tekk. gis nga foofu nag lañ la duggee jom ci foofu nga commencé am jom léegi soo paree bu doon ca ñoom ca njàmbur da ngay ñëpp sa ay loxo daañu ne wëllëree mooy gis nga di nga ñëpp sa loxo mooy du ma mës a fecc wëllëree looloo tax nag li may wax nii ngay xool ñi jaar foofu nga xool ni ñu dundee ci réew mi ak ñi fa jaar ni ñu dundee ci réew mi léegi nag lan moo tax jikko jooju ñu jël ko ak tubaab yi dañoo am xel ndax tubaab yi dañoo am xel xam nañ ni suñu amee jom am fayda bëgg suñu réew suñu intérêt réew duñ ko mën a jëriñoo léegi nag dañu bëgg ñu nekk nit ñu ñàkk fayda nit ñoo xam ne dañu am complexe di daw ci ginnaaw tubaab yi ñëw di exploiter suñu alal di ko yóbbu seen réew ñun ñu topp ci seen ginnaaw ñu ut ay nit nag ci biir réew mi ñoo xam ni nit ku ñuul la ñu mais France lañ fi nekkal xam ne lu ñu xam ci secret ci biir réew mi dinañ ko wax dañ France dana koy nga xam ni ñu ngi ci biir réew mi mais mënuñoo nëbbu France dara jumtukaay yéen ñuy xeexe nag ñooñu ndax seen xel dafay continuer bu loolu amee lël amatul léegi nag xale yu ndaw yi da ngay dem ca fa ñuy jonge da ngay dégg yoo wayaayoo way sama ndoy xale yu ndaw yi ñoom ñëpp a ñàkk jom waaw bu ñu duggee ci biir lël bi ci lañ daan gis nga kasal yooyu ñu kasal dañ la ci yee waaw demoon naa cuuru demoon naa cuuru teenu bàyyi buur njaay nag ya bare niroo sàmm mën a ràññ cuuru mooy lël bi ma demee ci lël bi ne booba kenn du xaral de lu mat ñaar fukki julli wala fanweeri julli wala ñeent fukki julli la lël bii doon da nga am ñetti fan ñoo xam ni ci lël bu njëkk bi laaxu tiir ngay moom ngay ndékkee moom ngay añe moom ngay reere ñetti fan di ko def ba xam ni léegi nag kii ñu commencé changer dañ dem ba ci biir lël bi danañu rendi xar jël ceeb nit ñu sotti ko ci laax bi aywa yéen ñëpp ngeen sëkk lekk da nga dem ba ci biir lël bi selbe yi ñoom ñëpp bu ñu ndam li taajoo selbe bu nekk da nga ñëw xaax te ne ko xaax tëfli ci diggu ndab ñu yëngal lekk waaw yooyu yëpp noonu lañ ko daan def waaw bu boo jógee nag nga xam ne génn nga lël nga nekk góor gu am jom góor gu xam ne pour ñu bocc paasa nga daw jomb nga ko wala ñu jox la kees nga lekk ko da nga ko jomb waaw loolu nag problème boobu la ñu gis nga noonu déggatoo yi loolu nag la lépp di demee dafa am loo xam ne ndax waaye dama ko waxoon ni ko réew fi nga xam ne mi ngi dellu ginnaaw mooy kayit wa gën a mag ci réew saa soo ko yombee gis lool réew ma ngi arrière mi ngi arrière jëm ci kàmb gi lay daaw ma ne ko tey xoolal 10 000 francs foo toll rek nga gis 10 000 loolu mooy wane ne àddina tukki na waaw léegi nag 15 amatul dërëm existé tul ñaari dërëm daanaka mi ngi dem juróomi dërëm moo taxawaayu dërëm léegi fukki dërëm noonu te bu njëkk ba dañu amoon butu am tànk am koppar am ñettaar yooyu moo doon fii loolu nag ba mu ko defee mu loo am rek mu yomb léegi nag ñuy dindi waaye dama ne ko kii fekk 10 000 francs ngi yomb a gis réew mi moom ñi ñàkk dañuy ñàkk ñi am di am kooku pexe tubaab bi la ñu wut ay agents secrets yoo xam ne tubaab yi leen fi teg te yow mënoo leen a xam waaw léegi nag ñàkk gi di gën a metti ñuy jënd gor ñi waaw ki fi toogal réew mi moom dëkku fi daf fee juddoo est-ce que waaw xam nga waaye dama wax ni il faut ñu xàmmee ki dëkk ci réew ak ki juddoo ci réew ñun ba léegi mësugu ñëw fal ku dëkk ci réew ñu fi fal dañ fi juddoo mais dëkkuñu fi moo tax ku gouverner ba pare dem li ngay wut mooy fii mooy sa sàq nga wut fi alal bu bare boo pare mën a dund ci tubaab yi boo fa doon dund téeméeri at alal di nga jëlee ci sa réew du fa jeex ak sa njaboot kon kooku ñëwuñu pour liggéeyal ñu loolu nag askan wi ñoom ñoo war a xàmmee ni ñun kat magum maanaam mbéjum kanam mag moo koy
borom moo koy fajal borom koy fajal boppam tey itam ku dëkk di la nax lu mat 40 ans di la nax 50 ans léegi yow yaa nit yow yaa yeewu su ko defee loolu su fekkoon ni dañu am président boo xam ne premièrement wax ma la dara doo takk jabaru tubaab mais ba buñ ko mun la tere jabaru tubaab dañ koy wax ni bépp président bu fi falu assemblée générale assemblée dana fexe ba ñu voté loi boo xam ni képp ku fi xas ba nekk njiitu réew dootoo dëkk feneen sa benn bien du am ci bitim réew loo am yépp fii ñu la fale nga koy am te amul benn président boo xam ne am na maqaama yéeg ba wàcc di dem ci tubaab yi di fa dëkk loolu ñu def ko maanaam voté ko mais nag li tax comme ki nekk président bi mooy am majorité assemblée nationale du dem c'est ça léegi nag loolu la nit ñi war a xeex bu ñu nañu fexe ba xeex majorité assemblée nationale ba tey itam xëy na dañ ciy wax ne su fekkee majorité assemblée nationale bu ko président amul du mën a liggéey ndax ñee dañuy wax ne kon loolu tam ñoom itam ñu ñor ci ni nañu xalaat ne lu président bëgg a def ngir réew mi ñoom ñëpp ñu d'accord wante bu loolu amul waa ji moom waxee ma ne ko non ko fet bu añee parce que kii Côte d'Ivoire la dëkk du fa la dee bu dee Kadhafi du réewam la dee xoolal loolu moom waxaguma ci boobu domaine mais ñun ci suñu bopp ñu fexe ba ñuy fal ñu fal ku dëkk ci suñu réew dëkkloo fenn fii nga bokk boo wàccee fii ngay nekk sa alal ji yëpp nag moom ci lu ñu xam mooy du génn réew mi alal ji ci réew mi nag nga ko amee réew mi la ko fal da nga koy delloo ci réew lu fi loolu amul ku fi fal moom da nga fi toog sa quelque temps nax ñu ba pare nga dem sa yoon bàyyi ñëw suñu xottu réew boo faatoo ñu am ñu suur la fi lu ñuy doyee néew amul njëriñ loolu nag man moom laa ci xam c'est que il faut Afrique ñun man am naa 70 ans kon man dootuma xale man bokkatuma sama gis-gis laa am mais li ma gis nii xeex yi ñuy xeex ak politiciens yi du noonu dañu war a jëlaat beneen xeex bu bokkul ak ni ñuy xeex gaañ li fekk jëluñu beneen xeex ba bañuy dee politiciens yi dañuy nax dañuy exploité dañu wax lu ñu gëmul dañu tuur ay lëndëm ka nekk ci réew ma moo nawlawul peuple nit da ngay bëgg sa peuple moo tax tubaab yi loolu laa leen nawee dañoo bëgg seen peuple gëm seen bopp respecter seen loi lépp loo xam ne dafa uuteeg loi kenn ñoom ko def ci dëkk tubaab yi ay nit lañu te ñoom amuñu ku mel na yonent bi ñun nag ñu am ku mel na yonent bi gën a bon yéefe bi kooku baaxul man loolu boobu intervention laa ci doon am rek wasalaam heureusement bu ma fekkoon tey ma nekk xale yàlla xam na ko di jaral na ma kenn nag laa ci amagum muy ku mel na Ousmane Sonko Barthélémy Dias mii ku am fayda la man bokkuma benn parti mais man nit ku am jom nit ku am fayda nit ku bëgg réew man moom laa bëgg même man duma politique mais Dias mii xale la am na fulla jàmbaar kenn du ko jël Ousmane Sonko itam gis naa mu jaar ci yoon bi ndax li tax fi mu jaar a tax fi mu jaar te takkul gisaguma sénégalais bu fa jaar seet comme ni mu seetee kenn laa ci doon am ku mel na président Mamadou Dia yal na yàlla yokk ko njéggal yal na yàlla yokk ko yërmande yàlla na àjjanay wàccuwaayam Cheikh Anta Diop bëggoon na mais Cheikh Anta Diop dafa tubaabe ba comprendre lan la war a mën a xeexi Afrique bu amoon doole tubaab bi rey waaw fii moom ku si bëgg am doole tubaab bi rey léegi nag moo taxoon ma ni ñun li ñu war a jéggi jëf la Serigne Babacar Sy ñaanaloon Hitler ba guerre ba demee ba tàng ñu ni allahumma ahlika Hitler wa ahla Hitler wa damirhum tadmira Serigne Cheikh nee na Hitler déggul soxla boobu la Hitler réer léegi nag ñaan yooyu ñun mag ñun loolu lañ war a am bu ñu am ma sàmb bu ñu am ma dem ba ñun suñu réew lañu bëgg képp ku ko bëgg a sacrifier yal na la yàlla arak waaw Mouhamad Abdoul Hamid Kiski bi nekkoon Caire ñaan nga mu ñaanaloon Saddam dem na ay at mais ñaan bi ñëw na allahumma ahlik Saddam Hussein saddamaka Allah yàlla écrasé na ko. mais góor gi loolu am na loo ciy faral di wax. waaw mooy maanaam kilifa yi nga xamante ni bu ñu nekk ci situation. ñoo war a ñaan
te ñoom li ñuy dundee daanaka état moo leen koy jox ñu koy dundee. dafa xaraam dafa xaraam day wax ni du ma tudd nit mais chauffeur ba moo ko doon nettali nee na dafa dugg ak patron ñu oo ko France ci temps colonial te boobu tubaab bi mi ngi ko ittiwoo bu ñëwee mu toroxal nee na bi ñëwee ba Tiwaawoon mu ne ko nañu jàdd Tiwaawoon ci Serigne Babacar Sy mu ñaanal ma nee na bi ñëwee ba ci buntu kër gi mu gaare oto bi yéeg ci Serigne Babacar Sy ni ko diw de moo fi jaar nee na dafa bëgg nga wàcc ñaanal ko mais Serigne Babacar Sy dafa ne ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Babacar Sy wàcc ngir intérêt politicien kooku ki ñi ma fi teg nanguwuñ ko Seydil Hadji Malick nanguwu ko Cheikh Oumar Fouti nanguwu ko Cheikh na Tidiane nangu du ma ko Babacar du ko def mukk waa ji ñëw lu sa wax kii patron bi nee na ca temps boobu mu am benn enveloppe bu kay def ci 200.000 ni ko boo demee nga jox ko mu ñaanal ma nee na bi mu ñëwee jël xaalis bi jox ko Serigne Babacar Sy ni ko diw kat nee na nga ñaanal ko nee na Serigne Babacar Sy fekk ki ma koy nettali safooru Serigne Cheikh la kooku ba léegi mi ngi dund mooy Mafali Diop Mafali Diop ci taxeem ndax taxi bi Serigne Cheikh ko jënd ni ko pour ba may dugg di ko war moom mu defee ni safooru taxi la taxeem safooru taxi boobu xamul ni safooru Cheikh Tidiane lay wax moo ko nettali biir moom nee na bi mu jëlee xaalis bi di ko jox pour Serigne Babacar Sy jël ko Serigne Babacar Sy dafa taf ñaari loxoom ci dënnam ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. xaalisu politicien Babacar du ko laal mukk dafay fay leer xaalisu politicien Babacar Sy du ko laal mukk dafay fay leer inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. waa ji nee na ma daal di dellu lu sa wax sama patron loolu daal di jël xaalis bi denc ko ni ko jox naa ko Serigne Babacar Sy ñaanal la mu ni alhamdulillahi rabbil alamin. mais nee na bi ñu àggee Ndar bi ko gouverneur général gisee dafa mel na da nga koo rocc ci gouverneur yi ngi lewet ci waa ne Ndar affaire boobu lu ko jaaxal gouverneur ñëw ñu ko yow sax dootuñu la sax mais dañ lay xaw ma dañ lay yokkal defal ko faveur bu nekk ñu daal di koy tegaat ci yoon wi nee na bi ñuy ñëw pour Babacar Sy amul morom te kooku ay sëriñ la dëkkaloon dëkk ba mu nekk sëriñ ya fa nekk doyuñ ko Babacar Sy ko doy moo tax ñu wax ni ci dég-dég ñu ni Senghor bi mu fi faloo booba fekk na fi Pape Paul Ciss ñu ni bokk na ci waxtaanam yam ko dénk ni ko réew ma nga nekk képp koo xam ni foo ko oo mu wuyu la ngeen di bokk añ di bokk reer ngay jël xaalis di ko jox bu dee nitu diine bu la tooñee duma ko kooku yorul benn baat bu mu la arrêté mais nitu diine koo xam ni foo ko woo mu lànk du ñëw soo ko joxee alal du ko jël kooku de nanga ko moytu saa su leen ne allahuma rek direct lay doon ci la Senghor ñëw nag daal di am calcul fexe ba nax sëriñ si di leen lekkloo alali boobu problème boobu su ko defee moom laa lay wax léegi kon fokk mu am ci kuréel boo xam ne dañuy waat ak seen borom ni loolu moom jaayante nañu ak seen borom lépp lu jëm ci loolu dinañ ko moytu tey ñaan yàlla lépp lu du ñu ñaan nag intérêt réew mi yëpp nag la ñuy ñaanal réew mi yëpp képp ku bëgg a sacrifier suñu réew ak foo mënti jóge yàlla yàlla dal ci sa yàlla ko am moo xam réewum tubaab la moo xam ko tubaab yi samp pour mu di ñu toroxal di jël suñu alal di ko yóbbu ci ñoom ak ku mënti doon loolu ñun loolu la ñu dese ñun taalibe yi mais ñuy wax yëpp nañu bàyyi politique yi politique ñun nag ñu daal di fexe ba fasu am benn buum boo xam ne la ikra fi diin xam na bay ruus min ray fa ma nekkoon fi taxaw yoon faqad istamsaka bil urwatil wusqa ñu daal di fexe ba mooy ci urwatul wusqa bi nga xam ne mooy yàlla dëgg lu ñu ko ni allahuma rek mu daal di ñu gaaw ay auto intervention loolu daal moom laa ci xam yal na yàlla doon sutura su ko defee nag di nuyu Alpha Diallo moom tam suñu mbokk la Alpha Diallo fekkee xam nga ci am li ñu doon wax Mbaye Alpha loo ci xalaat waaw waxtaan bi am na solo tënk rek lañ ci wax bu baax ngeen baal ma salaamaaleykum tënk rek maanaam jafe-jafe toujours mooy suñu jikko yi maanaam suñu xam lu ma gëm ci lu ma gis tuuti
jamono Lamine Gueye ak Senghor bu ñu xëccëwee Lamine Senghor jël tournant la bu mag ci Sénégal waaw man ci loo gëstu waaw Senghor ak Lamine Gueye bu ñu xëccoo Lamine Gueye ak Senghor jël am na lu bëree bëri lu mu jeexital ci réew mi gis nga gis ne Mamadou Niang ñëw la mais Lamine Senghor bàyyi ko mu liggéey foofu nag lañ racee rëy rek diggante boobu ak léegi mag yaa ngi jéem a dabaatal waaye ay dabaatal moo fi nekk nga ku dee ay dabaatal côté boo seetee parce que problème bi fii arabe bi ñun ñii dañu roy ci arabe yi ñee roy ci tubaab bi ñu dañ si digg bi bàyyi ñëpp ñu bokk bàyyi suñu aada te am nañu ay aada yu baax yoo xam ne suñu ko téye woon ñu ëppal njëriñ am na aada naari boo xam ne ñoo leen gën a baaxle fii tubaab ñoom ñoo leen gën a baaxle ci ëpp solo su ko defee nag yàlla yàlla loolu ñu dimbal rek dama dafee ak waxtaan bi yàlla yàlla loolu ñu suñu rek yokk xam-xam ñu gën koo leeral ñu gën koo jëriñoo tamit yàlla yàlla defal jàmm ok jërëjëf kon bu mel ni Mamadou gars yi noddu nañ. waaw man moom xam tëjee ko yàq dama yaakaar ni imaam daf ñu tënkal waxtaan bi ci liñ doon wax sànq ci jikko yi ak dellu gi ñu war a dellu ci démb gis nga yooyu mu wax te mu manqué ñun jàpp nañ ni crise bi foofu la jóge mooy njom gi ñu doon def ci ndaw bala muy gindi mu ñu préparé ko ci ay valeur préparé ko ci njom préparé ko ci mettit ba nga xam ni du gis ci àddunaam lu koy tax a jaay ngorom parce que li ñu fàttali ci wàllu lël nga xam ne ñun moo doon suñu quartier yooyu yu am solo la te yaakaar naa ne même bu ñu ko delloo siwul à 100% aussi war nañ ko delloo si waat te sànq bi ñu jàngat ci wàllu kajoor ak mag yu baax xam nga ci histoire suñu fàttali ko le dernier damel de Kajoor Lat Joor première bataille Lat Joor bi mu koy def dañ ko fekk mu nekk ci néegu góor man dañu wax ni Lat Joor keroog bi mu waree fas wi pour dem xare dara ji bi ñu sotteeku ci kaw fas wi waaw ndax dañ ko fekk kokki ni ko yaa moom Kajoor te mu ngi bëgg dal ci kaw Kajoor donte dana nekk ci xaraf bu bees waaye fas waa ngi ñu waral pa bàyyam dem war ñëw jox ko fas wi mu war ci war ko ci ku bees boobu la waree xare ba première victoire bu mu am ci Kajoor en tant que njulli ci la ko amee. kon dëggal nga sama kàddu. waaw kañ kon nga xam ne njàmbaar boon foofu lay génnee. mi ngi génnee ci préparé bu ñu préparé nit ki ci lël ci néegu góor def ci moom ay jikko yoo parce que boobu mën nga wax ni première épreuve njàmbaar bi la Joor am ba génn mën a am pouvoir boobu mi ngi ko amee ci lël boobu. mi ngi ko amee ci lël boobu kon yooyu nekk ay histoire yoo xamante ni dafay wane ni wax dëgg yàlla dëgg-dëgg delloowaat mbir yi ca cosaan la. gëm jaar-jaaru mag ñi parce que kii wax na sànq lu am solo. mooy li Thierno Souleymane daan waxoon. wax ni na ngeen fexe bu tubaab bi dee dem itam bu mu yóbbaale. maanaam bu mu leen yóbbaale mooy mais xam nga fan lañ njëkk a defee erreur. mooy le fait que ñu bàyyi ba tubaab bi pare moom mu pare. ba proposé ñu ni ñu ndax da ngeen bëgg seen indépendance. c'est-à-dire boo xoolee ci réew yi àdduna réew yi nga xamante ne dañoo fippu am nga des fois nga dégg. ñuy tëkkale fu mel ne Japon ak Sénégal ci tolluwaay en 1960. mais bu ñu fàtte ni Japon aussi dafa xeex Japon dafa sacrifier ay bakkan yu bare pour jot indépendance am donte en 1960 bu ñu ko xoolee Sénégal la ko tane. mais Sénégal tubaab bi dafa samp yi mu war a samp yëpp. samp ay bornam samp ay loi samp ay bâtiment ba noppi nag daal di ñëw daal di jox affaire bi ñu yaakaar ni daf ñu ko jox fekk moo ko téye ba léegi. loolu la góor gi wax mooy. def fii nekk teg sa ay nitam ñu yaakaar ni nekkul fekk moo fi nekk. kon su ko defee. daaneel foofu kaddu yi jox Cheikh Ibrahima mu conclure. macha allah wax ni macha allah kaddu yi daal wax dëgg yàlla. yëpp am solo te njariñ rek moo fi génn. macha allah Cheikh Ibrahima. wallaay loolu ay njariñ dong nga fi indi. daanaka benn baat laa ci wax ndax julli jot na. xam nga moom dafa wax léegi ci njàmbaar. ci Lat Joor. waaye ci honnêteté ak légitimité. ñi fali woon Lat Joor rek doy na. parce que ñi ko doon fale li ñu utilisé ba fal Lat Joor ñoom mën nañu ko utiliser fal seen bopp. ñoom Demba War ak ay frère am yi de jëri Lat Joor ba ni ko yaa war a nekk damel qualité yi ñu utilisé ba ni maanaam li ñu utilisé fu ñu ko utilisé contexte yi ñu utilisé ba fal Lat Joor ñoom mën nañ koo utiliser ba fal seen bopp te boobu jamono yooyu ñoo yara assemblée nationale Kajoor mais teewul dañu xam ni kii moo ci gën a yaay ñu dem jëli ko ne ko yaay fal yaay fal donc mettre l'homme qu'il faut à la place qu'il faut loolu rek la parce que dafa am loo xam ne yàlla séddee na ko ci wàllu njëmal ci jàmbaar ak ci lépp. macha allah waaye ñun daal ñun moom man daal fi mu ne nii. dama gëm ñun man li may wax nii sama bopp laa ci jiital. dama la Sénégal amul lépp lu ñuy Paul Kagame fan yii rek toog ba si yàgg. mu ni
damay tëj lu ëpp 1000 jàkka 1000 mosquées ak 1000 églises Paul Kagame. Paul Kagame par exemple Rwanda 1000 églises ak 1000 jàkka la tëj mu ni benn imam bu fiy jiitee na muy indil ay papier yu wane ni jàng na ba mën a jiite église bi tamit kasaale daal di leen di jënti loolu ba noppi doo ko am ñu doog am koy ubbi. très bien wasalaam. macha allah. ñu ko defoon Sénégal nga xam naa ne moom. am na ko réew mën a dëgg. li muy wax nii réew mën a dëgg. waaw. xam nga lu ci def. mu ne affaire foi kenn du ko foowee. wax na dëgg. gëm kenn du ko foowee. parce que dañ ko commencé foowee rek. ci la looloo ñu sonal ñun. amatuñu dara. macha allah. daanaka mbir mi jarañatuñu dara. macha allah moom daal daanaka lépp rafet na. waaye daal gis nga ca yàlla. loolu nga xamante ni moom la ñu conclure ñun ñëpp. waaw mooy dellu affaire yi ca cosaan bi. daal wax dëgg yàlla dañ ci bàyyi xel. macha allah réew mi mënuñu ko jagal fekk delluwuñu démb. fekk delluwuñu démb réew mi mënta jag ndax démb gën tey. macha allah démb gën tey man boobu laa gëm. macha allah man nag dama xaw a am tuuti ceddo nag dama xaw a. waaw noonu kon macha allah mbokk yi mu mel ni donc comme que julli jot na rek ñu yemale ko fii donc ba àjjuma bii di ñëw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.